yow Pathé li nga ma def ko rek neexuma tooñ nga ma ba ci kanamu yàlla bu fekkee ni ma solo wala sama comportement neexu la danga ma waroon a wax ak gentiment nak mais waroo woon taxaw di ma toroxal waroo maa toroxal yaa ngi may dégg li nga ma def naqari na ma ba ci kanamu yàlla bul ma ko defati. Ndate dégg naa la keroog ba may wax ak yow jublu ma ci pour wax lu la metti mais da nga war a xam leen da nga nekk si bu mu sëy wax nag dina yegg fu jëf yeggul su ma la gisee nga soloo noo xam ne mosoo kaa solo bu dul man sax boo génnee nit ñi bul xam lan la ñuy jàpp seen bopp. gis nga am réputation bu rafet moo tax nga jëlee ma sama kër yaay takk ma ci faratas yàlla sunu su Muhammad indi ma fekkoo ma may taxawaal fekkoo ma may def lu bon te su ma neexoon def ko. yaa ngi dégg bu baax li nit ñi di wax nag wax naa la ko lijjantiwuma loolu man maay sa jabar xam nga sama jikko xam nga sama comportement kon nag amoo waroo dégg dara naan nit ñi lii la ñuy wax lii la ñuy bul ma toroxalati Pathé bu mu amati. te xoolal kaay ma wax na nag nga gaaw bu fekkee danga maa tere liggéey bi nga wax bu fekkee danga maa bàyyi ma liggéey nga wax parce que 3 jours ñoo ngi may woo fi may liggéeyee damay liggéey yow laay déglu. dégg naa la Ndate xam naa ne jigéen bu baax na xam naa ne jigéen gënu la waaye man dama la jàppee comme sama bopp. bu dee cadre liggéey bi terew ma la nga liggéey mën nga dem liggéey waaye bul fàtte lenn loolu nga xam fi nga bokk ak li ngay représenté si man ak réputation bu nice bi nga am nga si bàyyi xel chaque jour bu baax a baax. yow loolu xamoo ko su ma jógee dem di liggéey situation moo tax may dem di liggéey bi may dem di liggéey sax neexuma mais bëgg laa jàppale ak bañ a nekk yaafuus moo tax kon damay toog ci kër gi ngay dem di ko lijjanti di ko indi ma yërëm la nag am si yow yërmande ak bëgg gi ma la bëgg moo tax ma lay soutenir di génn di dem liggéey te leneen tamit laa lay xamal barki démb ñaay la fi as ñëw daje ngeen ba muy dugg si lim fi def ak lim fi wax su ma neexoon wax la ko waxuma ko de waaw. lan la fi dugg. gis nga astu daf maa xamal ni carrément garab bu la sutul du la may ker nee na ma munoo maa yor mun naa am leneen lu ëpp loolu pourtant waxuma la ko te su ma neexoon ma dem def la neen ndax fii àdduna la te lépp a ngi fi nag. astu moo def loolu dinañu dégg. suuf ba dee tàng xol loolu nga koy kaas. ay yow jot naa ci bari na de. maa kontaan nga rek. kontaan naa. bi laay teguma la ko. alhamdulilah. kon daal ay yóbbante day dugg ci boutique bi te du ma ko yëg. waaw mais kii sama waay la kii sama waay la. Biram di sama nit foo ne. baax na yow benn pare dina lijjanti loolu de. am benn problème bébé. sinon nice. nice Biram. waa mais Anta. ku la bëggoon seet si nu muy demee. fan laa dëkk. waaw fan nga dëkk. tax nga bëgg a xam fi ma dëkk. waaw parce que ñëw naa fii wan nga ma jàmm ju mat sëkk maa ngi ñëw fii di jënd nekk ci sa client phare yi donc war naa mën a xam sa kër ñoo tax waxtaan yaatal. kante nooy gisante fii kay fii baax na. fii place liggéeyukaay la non. am na lu bari loo xam ne du fi mën a xaj te man magum cëmm laa kilifa laa yàqu ki dara de. su ma sañoon de nga bañ a yàq ni nu commencé. man sama problème mooy yow je te comprends plus ñëw naa fi une fois laaj la sa numéro munoo fex ba jox ma ko léegi pour bëgg a ñëw sa kër toog waxtaan nga bañal ma loolu tamit xanaa boo nangul bi war ngaa mën a nangu beneen bi. sama numéro du ku nekk laa koy jox te yareewul ma sax noonu Biram. man Anta duma n'importe qui sa numéro war nga ma koo mën a jox numéro rek laa la laaj. Biram bul sori. d'accord loolu nga gis daal. waaw. donc kon nii laa ci toll daal. kon à la prochaine. ok. ma tàggu wala sax. du ma tàggu kay li ma dégg. ñàkk nga kese de numéro kese Anta yow ni lañ lay bàyyee. yooyu nekkuma ci de joxe numéro pour la. maa ngi liggéey waaye sama nopp yaa ngi fii waxoon naa la ko non ki daf la nopp.
kii yaa bëgg xamal ni def la bëgg yow tamit. wuy nga ma jàppale ko yow bu nu tamit. sori ci wax ji ay affaire de bëggante nekkul sama bopp. jigéen nga soxla nga ko ne sa wet quand même. kii yow teraangam bii bëgg laa teral. soxlawu ma teraangaam kii yaa soxlawu ma ko. mais yow te nag wuy ma nan génn ci wax jooju. comme tu veux ñu changer débat waxuma loolu de patron bi kay nga kaa di jëloon na la fi dala fee jëloon nag daf maa tegoon ne parce que day jëlee. waaw mais gerte gi. waaw mais bëgg naa la. mais lépp jàmm kay. jaa booy. waaw mais naka la nag. waaw mais nice kay. nice kay. lépp jàmm. si. naka liggéey aja bisimilah nice. lépp jàmm yow laa déglu de. naka liggéey bi nag. ndaa muy dox rek. affaire yi moom mi ngi dox nag. wóoy affaire yi moom njaab na quoi liggéey bi dafa dox. bii nii. dafa dox de. yaa liggéey bi xaalis kese la saay. saa man boo ñëwee di ma liggéeyloo nii. ñaari junni boo ko yoru du ma laal sa moto. ñaari junni. moo xoolal fii cat ba cat bu yëpp maa koy contrôlé yëpp maa ko war a liggéey. kon sama aajo faju na. moo lépp dama koy gérer nag. lépp mooy loolu de. mais kon man xam nga mbeer mais dafa feebar. xam nga feebar. mooy dafa feebar. xam nga instant yi problème bu feebar bu métti daal. tey jii bëggoon naa nga aar na ci benn somme bi loo ma ci aar rek baax. parce que instant bi mère feebar na trop te sa xarit si moment yii nii ngay xamee sa xarit jàppale ko rek mais soo bëggee mën naa la woo ko sa paase ko quoi nga wax ak moom. non jaru ko gaan mais instant xam nga rek affaire doxagul quoi xam nga instant xam nga dañu nekk ci déménagement affaire yooyu noonu xam nga mooy loolu quoi mais nag li ma la expliqué nii li avant la woon quoi noonu la liggéey bi daan demee mais nii dafa taxaw na trop quoi taxaw na. mais yow yaa ma wax léegi yaa ngi sant yàlla. ñu ngi sant mais Bécaye fi nga ma fekkoon. Bécaye suñu problème ba fan la woon man ak yow. fële la làmb ja ñoo am problème wala nga fekk ma foofu may dóor waar tey waa mairie gaan toxal ma indi ma fii te fii dañ ma ko te lu mu gàtt courant ma koy chargé sama boobu booy seen lekk man la ñii nii waa gaale bi maa leen jox moo leen dama leen jox moo leen force lépp jaayante la sax ay affaire bi noonu la quoi xam nga rek lépp kiiwul de. léegi doo ma jël man ma liggéey fii loo ma fay baax. saa mën nga ma fay sama boobu gars yi waxuñ la lool. saa mën nga ma fay sama boobu gars ay booy nii sax gars pour ma jox leen passe nii problème la mais pourquoi pas nga dem nii gars ci four matt bi nii di xëcc saa nii gars ñaari kees pain boo ko yóbbee lu mu gàtt gars na la jox benn téeméer sax nii mooy loolu noonu loolu boo ci yóbbee ñeent 2000 la 2000 journée maçon loolu baaxul. liggéey naa ko 6 semaines. oui lay wax ni ba tey fay ñu ma ko. heure wàcc su jotee ñaari pain wala lañ lay ne ma ba suba. ñaari pain la nga def si beurre yooyu quoi. des fois noonu laa koy lekk. mais tamit yéeme na man tam sama place bi dafa tàng rek gaan ci xel yi laa dëkk de. waaw loolu quoi. léegi keroog business bi ma doon dégg nga koy wax volet. volet. maa ngi daanu sax gaan waaye damaa dégg waaw booy volet dama doon xaaju rek fee ne place ba. waaw moo yow man foofu dama doon xaaju woon sóob nii rek volet xaw ma si dara de parce que yàlla volet xaw ma si dara mais loolu nag gaan xoolal bu doon maa xool nga bañ ci dugg. doo ma boole koo xam ne moo koy jaay. non sa jaay da waxal naa ko ci dañ ma ko àll waxal naa ko bul yuuxu ci dañ ma ko àll saa yi volet xaw ma si dara xam nga dox ay volet tey saa yi gis nga boo ko jëloon nii xam nga tey da ci business ba gars yi kepp lañ ak kii alsaan mi ma yaakaar teeg ëllëg correctionnel la gars yi di tóor
2 ans de prison. waaw bu ma génnati faj sama yaay jaral na ma loolu jàppale ma. non man xool xam koy jaay volé nag à la fin quoi. maa ngi jégalu waate. ah Ousmane. ah dama jëlee añ bi waaye ah. dégg nga jàpp na. ñoo far naas jàpp. bon lu ma far rek boo jaaree ma jox la nga daw. waa mais may boy jëndal grand. waa mais na ma gën waaw mais grand raar nga de. lépp jàmm nice bye. waa mais loo ut fii sama waaw mais man de geneen benn boy Anta mooy show bi yor place bi di jaay lu ne di fii. yéen nga xam Anta waaw sama fils la am benn business moo koy gérer vite fait rek. kon tey sama jour de chance la ah loolu daañu ni. mais Anta naa la wax benn action boo xamul Anta dama ko bëgg am fu ma ko teg am lu ma namm ci moom te ba léegi maa ngi ko bëgg a toog ak moom bëgg am nëmbam mais day métti te comme yow sama boy nga kon tey ça fait l'occasion. ok loolu foog nga door tey mu daanu. mais ça veut dire su ma la dégloo da nga bëgg yow ma dugal la gaale booy bi. kese dama bëgg nga fexe dama def link bi ñu mën a toog. wala loolu comme bonjour pour ma dugal la gaale booy bi foofu amu fa santé énergie. atiwaat bi sama gain la booy bi sama gain la. mais xam nga comme benn jóo bu dëkk si suuf quoi benn locataire la dama koy rel ten taw fan yee passé te xam nga fayagu ma ko ba léegi moo tax xam nga. ten taw moo la teree dugg ci biir gaale bi. nan laa fay duggee dama yor ko xaalisam fayagu ma ko. tey da ngay dugg. loolu daañu ni. non tey foog nga dugg. jëlal non coo jubul loolu du problème jàppal da ngay dugg tey jàppal. réglé loolu ñu door mu daanu. bii noonu laa ko gëjee gis sax. waaw mais gis nga ko tey. mais wuy ma xoola yow tu es disponible heure bu la neex kol ma ñu gérer loolu. dee na. maire bi sama gain la amoo ko sensé ok. ma day tey woo ma. acca kon dee na. leer na. jaajëf te ok. koo jëf. sama mag laay seet. sama nekk. Asu dama la bëgg a xamal benn affaire gis nga li ngay manigancé de A à Z xam naa lépp sama diggante ak sama mag nag gis nga bu demee nii lépp sa pexe la te beneen bu des mooy sama diggante ak sama jabar mënul ci dara li ngay manigancé lépp xam naa ko li ma bëgg nag mooy nga yam sa place. de un li ngeen dund yaa ngi du ménage de deux yow sax waroo am kiloté wu ñëw fii après li ngeen ñu def yëpp. la lañ def. jàpp ñu liggéey ñu njabar ba man ak xumee ni mënuñu sax am doom après yow tu oses ñëw fii naan sama mag laay seet. ah d'accord. kon donc maa ngi doog a comprendre la moo tax diggante bi demee nii da nga jàpp ni ñoo leen liggéey. yéen a ko def. soo bëggee xam ka moo la tere am doom da ngay dem nga xooli ko feneen. waaye du man ak sama jabar te li ma la bëgg a xamal mooy lenn mootul bu baax a baax sa bopp. mais wala ndax nit moom boo bonee rek bor ma te su ma rësu woon sama mag dinaa am feneen fu ma yegg ak yow. wala yéen ngeen may tuma yéen dimbali leen ñu waaye soof ngeen xool ko climat kii jéppi naa ko. Sélé. Myriam, comment tu vas? Ça va. Mais Myriam, pardon, une minute malade. Ça va, yaa ngi si jàmm? Ça va. Yaa ngi cool? J'espère que tout va bien. Alhamdulillah. Myriam, maa la wóolu woon en tant que cousin cousine parce que bu dul dara sama sister nga dëgg loolu dëgg bon maa ngi dégg ay rumeurs yoo xamante ni franchement neexuma te aussi bu ma koy dégg si yow daf may jaaxal trop metti na ma fi metti yam neer woon na ma aussi sa yaay am na loo xamante ni wax na ma ko bon jarul ma la koy wax parce que xam nga li nga def moom aussi li mu def ba yëg ko ba wax ma ko donc jarul may wax xam nga li nga def bu baax ba tax na daal bu ma sañoon lim lay tere yaa xam nag xaw ma boo ko mënoon bàyyi def lim lay digal franchement moo ñu gënal ñun ñëpp parce que sa sag sama sag la sagam la moom. baax na dégg naa la. merci beaucoup si conseil franchement su la neexoon du la ci fekk. su la neexoon nga ne que sa cousine kese la amoo leen loo may conseillé mënoo nga maa bàyyi mais amul benn problème naa ci bàyyi xel bu baax mais man sama yaay lan la may tere noonu. ah bon li nga def rek la lay tere
li nga def xam nga li nga def jarul ma la koy wax li nga def xam nga ko bu baax a baax moom li mu def ba yëg ko def nga boo deful woon moom du ko yëg woo na ma expliqué naa la te dinaa ko wane ko wax naa la certes man li may ñëw fii sax bëriwul mais li ma fii ñëw dina fi fekk bëriwul aussi junj doy na borom xel man aw ma fréquentation junj doy na borom xel baax na problème naa ci bàyyi xel bu baax ok d'accord y a pas de souci avec gan lépp jàmm lépp jàmm sant ay cool ah naka tey baax maa ngi nii la gan léegi nag léegi nag maa ngi nii rek yaa ngi jàng ba léegi nu may def baax yaa ngi gën a xam ak concours yi nii baax foog ma nekk fii foog ma jàng dëgg la loolu mais gan kañ pele ba ay la boo yëpp a ngi foofu fa laa jógee léegi ñu ne ma ñëwoo sax booy yow da ngaa judd fekk sa gaale lépp naa te man soutien de famille laa te yaa ngi gis damaa war a waajal concours est bi nii Samourou moo waroon jàppale dëgg te nekk fa mën a xaar ma yëpp garaaw kañ rek boo amee benn mas bu dee 5 000 wala 10 000 sax nga may wax booy yow da ngaa xamul man daa am lu ma war booy garaawul kàjjam rek gars yi nga am benn 5 wala 10 non xam la nañuy def ma lay bàyyi nga dem léegi mooy loolu man pëlee ba est nii sànq concours bi jeexut du ma fa dem booy da nga defoon ne quoi waaw léegi-léeg garaawul maa ngi dugg si booy waaw dem léegi-léeg Bécaye lan mooy sa problème ba su ma lay woo doo jël su ma lay message doo tontu ñëw naa sa place fekkuma la fa temps yi lan mooy sa problème. maa ngi ci jàmm. nga ne la non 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 nekkoo si jàmm de. mais yow Bijou maa ngi ci jàmm loo bëgg alors mais jàppal li ma la wax waaye yow. Bécaye man yuuxuma nank laa waxee maa ngi jéggalu dama laa toog baal ma. relaxal ba pare xam naa ne yaa ngi problème mais defal na nga mën a wax maa ngi lay déglu. sama yaay dafa feebar loolu laa la waxul woon juraay bi nga ma déglu yëpp ci loolu laa nekk ñu war ko opérer te laaj ma war a jóg génne presque 700 et quelques mille lépp lu ma yoroon ci café def naa ko moment bi nga ma gisulee dama doon liggéey dugg naa façon liggéey bu nekk actuellement presque dese na ma 500 et quelques mille yoo xam ne maa ngi ko war a yóbbu dëkk bi te xam nga ni sama yaay man la am sama papa man la dafa fii nii liggéey moom indi jàpp na ne. yow loolu moo tax bu ma lay woo doo jël yow man lan laa lay jege wala dafay neex rek ma toog mu naqari ma dal c'est pas comme ça boo nekkee ci ay problème danga ma koy wax yow sa yaay moo feebar yow santal yàlla sa
yaay moo feebar dañuy xool nu ñuy lijjantee ñu faj ko mu tane moo gën ma lay woo doo jël sa appel koo xamante ne boo ko woowoon day jël ma lay woo man foogoon naa ne sax lu la moo la dal. nekkul dama ko tey c'est que li nekk sama bopp bi actuellement rek daf ma doy problème yaakaaruma ci kenn bañ la sonal moo tax ma bëgg nga gérer sa bopp. sa yaay dinañ xool nu ñu ko fajee maa ngi yow ñoo ko sonk maa ngi yow ñoo koy daal. garaaw non non teguma la coono boobu dama la ko ñaan. Bécaye déglu ma yow man kese nga fi am donc maa ngi yow ñoo koy sonk ñoo koy daanandoo. yow gérer sa bopp dama la ko ñaan. sa yaay ñoo koy lijjante moom fajal moom dina tane ci jàmm ak salaam loolu kese daa tax ngay nekk fii di